di dal daw ci gam gu dama ko nuyu mu fay ma fay bu sévère ma ne ko lu xew mu ni ma dama la mere ma ne ko lu tax mu ni ma dama la waxoon ni tiwaawoon sa njabooti bopp rek fi nekk ma bëggoon ñaari weer yu jot nga may leen kenn ma wax la ko waxat la ko tuddee fa guloo ko Serigne Mansour tooñ ko ni ko bàyyil su ma jógee jàpp ci nopp bi mu def ko mu ni ko xanaa ma boole kook sunu borom ak yonent bi ak turandoom ak Cheikh El Hadj Malick maamam ak bàyyam yu baax yi nga soog a jàpp ci noppam waaw fa tabarakallahu yooyu yépp xam nanu na mu toll waaye itam xaleel dox na ci mbedd for dollar loo ci mën waaw waaye du teeyit nu xam ñoom ñooy kan keroog laaj naa góor gi ni ko al martabatul fardiya ñan ñoo ko am ci tariqa cheikh mu ni ma ñett di wóor na ma ma ni ko kan mu ni cheikh ci boppam ma ni ko ak kan mu ni cheikh al hadj omar ma ni ko ak kan mu ni ak seen maam waaw ñu ni ko waaw ku ko am nooy mel mu ni sa yërmande dana àgg ci nit ñi bu amul soxla it dox ci mbedd mi ndax ñu gis la taxe waaw waaw mu ni ma sa turandoo dann génn yor yor ajjuma rek di doxantu jëm marché ba ci kenn du xam lu mu fa yuuti waaye fekk na xam na ni am na ñoo xam ne xamuñu mooy kan te comme mën nañoo texe ci kanamam moom mu jógal boppam waaw topp yoonu marché ba topp yoonu marché ba su demee ba nit ñi xëccoo ko ba amatul doole ah waa sécurité bi ñëw jóge ci sultan bi dimbale ko ba mu raw nangooti ko ci nit ñi mu dellu këram bu jekk waaw et tan loolu fa tabarakallahu mooy tax léeg-léeg moom mii toog nu ni ko noppalul waaye léeg-léeg ñu bàyyi ko rek waaw xam ne am na loo xam ni yow doo ko xam ba mu sotti waaw si yërmande rek ngay mën a am waaye doo ko xam nag ba mu sotti comme du nu ko xam ba mu sotti nag yal na yàlla defal ko kattan mu yàgg ci bëggal njaboot yi te it ñii ma tudd moo leen fi toogal moo fi toogal cheikh moo fi toogal cheikh al hadj Malick moo fi toogal cheikh al hadj Omar ak magam yu baax yi fa tabarakallahu yal na yàgg ba tax na jataayam fii lool rek la waaye bu mu tee nu xam ni itam fatiyaam moo ëpp doole ci nun lu mu mën ci doon di ci bàyyi xel baax na lool waaw am na koo xam ni fatiyaam bala nga ko sonnal amal fatiyaam ba noppi waaw da ca wàññi dara nag da am na bés benn mbokk romb fii ci Tiaware laaj Serigne Babacar Sy ñu ni ko ubbeegul mu ni su ubbee ni leen ko nama ñaan gi dab mu daal di dëdd dem naka la góor gi génn ñu ni ko diw jaar na fi nee na na ko ñaan gi dab mu ni waaw góore moom waaw kooku de xàmme na seetal loolu kooku de xàmme na waaw
amna ko xamni yaangi tok ci kanamam di jangutu te ba nga joge rek la xam ci lo nek wa ba nga joge rek la xam ci lo nek waye dañu wax ni bu se deñ de metti nak kok nga ne wa amna ci njabot yo xamni buñu waxul lañu ne seen xel du dal ba da nga gis kuy tok di jangutu ba nga mer waaw ba nga mer waye fekk na rek naftatu masdur lay doon waaw way yoy yep nak ci walu mbek fa tabarakallah ñoom bu nu leen yalla seddul woon nu alku ba mo tax deg na mbokk ma dafa joge gannaar ñëw di xool Cheikh Alhaj Mali di ko xool muy def mu di ko xool muy def ba mujj mu ni ko Alhaj Mali mu wuyu ko mu ni ko yow de wali yu mursal nga mu ni ko xaw ma ñenn de waaye ñii ñoom wali yu mursal la ci ñoom ma da xam sa bopp baax na xam ña la yàlla séddi xam sa bopp dara nekku ci tawakkal e loolu moo sabab jataayam bi di jataay yu wéttal jataay yu ñeewent njaboot jataay yu ñaanal nu yiw fa tabaarakallahu ñuy wéye yiw wi di ci dundal sunuy nawet di ci dundal sunuy tool di ci dundal sunuy xol di ci feddali sunuy bokk di ci feddali sunuy wëllëre ba beneen jataay am mu ñëwati ñaanal nu tàmbaleeti di ca feddaleeti yooyu ba muy doyal sëkk dennun du nu doyal fa tabaarakallah kon nag yal na yàgg waaw yal na yàgg e di itam Doudou Guèye wax léegi yàlla def ci jamonoom tariqa yépp bokk ndey ak bàyyi ba mu ko tàmbalee du léegi dafa fekk loo tàmbali nag bu dee yiw rek yàlla mel noonu xamuloo de bu dee yiw daf koy doxal ndànk-ndànk rek di ko doxal ndànk-ndànk ba muy feeñ ci bëtu ñëpp waaye moom looloo mas nekk di fël sa fam ci biir kër gi ndax itam lu jafe la dinaa ko di wax jamono yamu koy waxe jafe woon na ndax xàmme ga àggu ca waaye bu mësaan tudd kër gi tudd daara yépp te loolu ci ak baax la bokk ak itam xam ni ñépp njabootu yonent bi lañu waaw yàlla di ko ci sagal ba léegi ñu su koy dégg su ko dégg ni ndeke bu amul adduna tukki waaw bu amul adduna tukki waaw ndax dégg naa ci Serigne Aliou Ngueye mu ne sa maam bés damaam nee na farata yoo xam ni su ko dee wax mais dafa wàcc baatam benn mu ne doom ndax yëg ngeen ni bu dul koo nag kii ñuy tuddee commissaire ci koñ bi ak kii ñuy tuddee gendarme ci koñ bi bu dul woon ñoom ñaar laa ilaha illa allah dana tëral laa ilaha illa allah rendi ko waaw ah seetal loolu kon nag bu adduna lëndëmee fa tabaarakallahu yàlla dëggal xikma ba mu ca doxaloon ba nu am ci lii kenn xamatul noo koy sante waaw ndax it
am na loo xam ni kenn xamuko gën a nekk ko jóg yàlla ci yàlla ci boppam mënul nekk waaw. bare na kuy waaxu naan déet man sama tariqaama yitteel sama tariqaama yitteel sama tariqaama yitteel mënul la muus ba gën a nekk ko jóg yàlla ci yàlla ci boppam ko mënul nekk ba tax na kon nag yàlla mi bëgg ñëpp bokk yow nga gise beneen façon te ni sa diine tax sa diine tax waaye diine Mohammed taxul diine yàlla taxul waaw sa diine nag mooy koo xam foo jëm ak moom waaw kooku noonu rek la demee waaw ba tax na kon nag lépp lu ci yiw lu ci yiw yàlla ko yàlla fulanal teg ko ci loxoom séddu nu ci ba kenn ku ci nekk am ci sa sirangay adduna ak sa sirangay alaxira waaw. kon nag nu ngi nuyu jataayam bu baax a baax a baax te di ci bëj ah ku nekk kala yàlla sédde damay ndaw lu tuuti mu dégg ma may jàng alquran jàngi moo xam ni maa nga mel ni kuy lekk laa ko caaxaan dara baaxu ci mu nangu ma ci loxo Serigne Babacar di wëlbati làmmiñ wi boo fekk na sax mu lu ci ëpp xaw wii waaye rek ci yéene tabarkalla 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 e fab góor gi sidde ma ko ba léegi génnu ca waaw ba léegi génnu ca ba léegi génnu ca ndax am na lu ma xam ci moom waaw xamoon na ni am na lu ma xam ci moom xamoon na ni am na lu ma sañ ci moom waaw ndax daan nañu ni kaj gi di xuloon lëf dafa suma yéene dellu gannaaw mukk moom rek mooy dema dema dem ba xam ni pexe amul bu soog ne ah sunu maam ju baax ji Hadji Saïdou Nour yàlla yàlla yokk leeral maa ngi koy nettali sama père Hadji Abdoulaziz ci gam ren ci juma ji ma ni ko nitu yàlla pire la woon ma ni ko ndax mas na ma wax ni ma dëgër bopp ma ni ko mu ni ma farata la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan mu ni ma dëgër bopp ma ni ko mu ni farata la mu ne xam nga Sénégal yëpp ku gënoon dëgër bopp foofu ma ni ko mu ni ma Baba Kër si wallaay ndeysaan waaye yooyu yëpp xam la nga am rek la dama jékki-jékki rek ne xale yi waay jamonoom gi soppikutu sunu kër gi daal def fi dara yombul ndax it ñi moom kër gi tabarkalla tabarkalla boloom leer nañu lu jamono indi ñu dégg ko waaye bare na mag mu fi ne te yàlla séddu la loolu ñoo ñuy sonn nag ndax loo def ñu booleen bu dee lu dagan sax xanaa kuy boole lu dagan boo defee lu haram du ma ta wax ma dem rek ca américain yi jënd fa benn oto oto bu doy na ñeñ seen oto militaire yooyu dugg ci rek këriñ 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 ñëw ñetti mag ñi ma jëkk gis dal di daw rek wax ko góor gi di ko indi na fi oto boo xam ni daal waxa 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 wax Serigne Abdou mi ñëw ni ma boole nañ la góor gi kët nee nañ ko indi ne nga fi oto militaire ma ne ko ku ko ko wax mu ni ma diwag diwag diw ma ne ko baax na waaw tey ñu xam ni ragaluma góor gi waaw ma ne ko kañ lay dem tool ya mu ni ma ëllëg ci suba ma ne ko bu leen yónnee ca commandant bu leen ko abbal oto waaw
ñu jékki ba ci ëllëg sa cee yor yor rek ma kondir oto bi ñëw teer ci buntu kër gi di ko xaat. Nekk la génn ma ni ko duggal mu dugg waaw ma kondir ko ba ca tolli mu yend fa ba ngoon ma jël kondir ba ñëw ci kër gi mu ne waaji li baax na ci kër. Ma ni waaw kay ma ni noonu lañ ko defee nag ndax adduna yomb na adduna yomb na tabarkala ba tax na yu bare noonu la ma xëy sama bàyyi bu fi nekk bu baax muy góor gi nenn mbay dana yàlla leeral ba melam mu ni ma waaw xanaa bugguloo téléphone ma may la téléphone boo gën jóg bi dugg fii dugg fii dugg fii ku na xam sa secret ma ni ko lool kay sañu loo ko bu dem indi téléphone may ma ma installé ci sama néeg ñu ne ay ca dem leen wax ko góor gi ña ko dugal na téléphone ci néeg waaw ma jékki-jékki gouverneur du Sénégal soxla góor gi soxla bu gaaw téléphoné chef de subdivision bi wax ko ko mu téléphoné ma wax ma ko bëgg ma ko yóbbanti ci moom ma ni ko déedéet xaaral ma jox la ko ma nga am lu may wut mu ni ma pour nga déranger ko ma ni ko xaal rek ma jox la ko dem ni ko kay wuy gay gouverneur ci téléphone bi mu dal di jóg ànd ak man ba ci néeg bi ma jox ko téléphone bi muy wax may ma di leen interprète waaye téléphone baa ngi fi waaw ba mu sottee mu génn ma xam ne boobu jeex na waaw noonu rek noonu rek noonu rek noonu rek tabarkala xikma su la ko yàlla joxee da nga gaaw dégg sa njaboot moo tax ñoom ñu gaaw a dégg seen njaboot fa tabarakallahu li nu def ci nun yal na yàlla jox leen yiwu ko ëpp waaw te yàlla bàyyi leen fi rek nag nu ñu roy ci ñoom di ndax daara boo ci jógee dem fu ne dellu si ca fa nga dem yépp du rëy ci yow booba boo ñaanalul ka moom daara ja du nit waaw da ngay dem Europe dem ci pays arab yi dem Asie da nga leen di yërëm ndax ñàkk kilifa da nga leen di yërëm ndax ñàkk kilifa xamuloo ni ñàkk kilifa ci biir jamono doy na natt waaw borom nag du ko yëg ndax li mu amul kilifa mais yow mi am kilifa di nga yëg ni ki ngay waxal amul kilifa waaw attend na yooyu yëpp ñu bége ko tabarkalla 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 eh bi ci tegu nag moo di nuyoo nuyoo ñi fi daje tabarkalla ci turam nag nan lu nu defati ci turam lan ko def lu nu defati mu tuuti bare ci turam lanu ko def waaw ndax looloo jaad te it loolu la mag ñi bëgg ngi nuyu ñeeb ci turam ngi nuyu sunu mbokk mbopp mi du géy li mu wax yépp ngi ci ndax it wàllu adduna ak wàllu diine ku yàlla boole jox la ko mooy sunu maam yu baax yi fi jaar yàlla leen yidifloo adduna yidifloo leen diine bi ñu fi jógee it seen doom yu baax yi ñoo yidif adduna yidif diine waaw te dama toog yàggul dama ko tagg dem seeti Serigne Abdou Lahat ca Touba waxtaan ak moom
ma jël ci moom ñaari baat yu am njëriñ te yàlla nu ñetteel booba. Mu ni ma fa nitu yàlla daan toll léeg-léeg mu wex xat ni kaani toll nanu fa. Bu dee sa bàyyi Abdou, bu dee man, léeg-léeg bu nu neexee gëdd ñëpp ndax seen maam yu baax yi dañu ko daan def. Ku yàlla may gëdd ñëpp nag gëddal ñëpp, ku ko nangu texe, ku ko bañ alko. Mu ni ma noonu rek la toll. Mu ni ma soo ko déggul ma waxe la ko neneen ci wàllu wolof. Ma ni ko am, mu ni sama cere yaay wex na xorom, nee na ku ko wax gàcce dal na la. Te nee na baatu kilif keef mooy cere yaay, ne ku ko gedd doo reer ñëpp reer bàyyi. Wallaay waaye ne cere yaay mooy baatu kilifa, nee na ku ko gedd fande fande ñëpp reer bàyyi. Ah, ci wàllu wolof xaw ma fande la ñu wax wala dëñu. Naa dëñu mooy ñàkk a añ, fande mooy ñàkk reer. Bu ci gën a metti nag sama peel Hadji Abdoulaye Dabax nee na fande ni moo gën a metti fuuf, nee ndax dafay fekk ñëpp tëdd. Waaw, nee na doo am koo ko waxal, ne bu dee fa dëñe nag daa am ko waxtaanal. Lu bon bon mu seesal sa xol ak néew. Et ba tax na kilifteef noonu la demee. Mu ni ma itam doom ndawu tey yi. Neena loolu Serigne Abdoul Ahad wax nangu na ko, ndax dafa am mbir mu bëggoon ba mu ëpp wax. Hadji Saïd Nour mi ko demal ci Serigne Babacar si ni ko bëgg na nangam. Neena mu ni ko soo demee waxal ma ko ni ko d'accorduma ci. Nee na mu ñëw wax ma ko, nee na ma sol sama dàll dem ba ci moom. Waaw,
nena ndar la joge fekk ci luga maniko limay yobante won alhaj sa'id nur ci yow ta dakoru lo ci manko tup waaw manko tup nak liñu wax ni ndaw dina yek ci garab gi sentu mak ma ca tatu garab gi sen lu ndaw la ca kaw dul sen kon nak lima la waxon legi ne la woor ni melna ni dom buñu ñak ndax dafa dé besul nañ ko ba nopi doto ko deg ci sama lami lolu motax mu yilif len te yilif nu wa lolu tax mu yilif len te yilif nu fa tawarakallah bobu bat rek may nako mu yilif len yilif nu waaw da ko bokal nan way boko sedde bag fofu bu ko gisulit mom yalla gis nako waaw fa tawarakallah tudde bu doon bu jëkk daw jàng lañu ko wax ne mi ngi toll booba ci jàng ci wàllu góor gi mu dogu tukki bu mu ko tàggul naka la dem ba dugg ci gaal gi ndekki góor gi yëg na ko yónni Hajj Saïd Nour ni ko demal wàcceel ma ko nee mu ñëw ñu ni ko am sa bagage mu ni bagage baa ngi ñu ni ko ay ca jëlal bagage bi te wàcc ne ñi ma àndal ni xewu ma xam ni ñoom sañ nañu dem waaye man sañatuma dem jël si nañu ma ene ba ma ñëwee ci Serigne Babacar Si bu ni ma gis nga li la tax a jóg yàlla mën na la fekk fii nga toog mu fajal la ko waaw te du jar ngay jóg nee na waaye mujj na yàlla defal ko ko na mu ko bëggi fa tabaarakallaahu ba tax na kilifteef kenn du ko weddi kilifteef kenn du ko weddi kenn mënu ko weddi ndax am na kilifa yoo xam ni boo leen weddee fukk ñu la man ànd ak ñoom waaw waaw loolu la ci yàlla dogal boo leen weddee fukk ñu la man ànd ak ñoom loo ci mën waaw ba tànn kon nag yenn yàlla defar yépp ñu ngeeg këram ñoom duddu kii